le 27 nga dem ci revue de presse bi. le 27 na ñëpp dem waaye le 24 bu kenn dem. incha allah jërë ngeen jëf. observateur la ñuy doore mi xëy dikk ak ñun ci Idrissa Seck ak noppi gi mu nekk jamono ji yéenekaay bi d'observateur xëy na xooli ana lan moo waral Idi nekk ci ak noppi en tout cas am na kaddu yoo xamante ne ji mi ngi nii wax ndaamal Kajoor la nee na jamono ji nga ci xalaat la toll moo tax waxul ba tey ci biir journal bi Déthié Fall mi nga xam ne mooy numéro 2 parti réew mi ngi ciy wax ndax nee na dañuy wàcc ci terrain bi liggéey moo tax kenn déggatu leen ci wax ji en tout cas daal li leer ba leer mooy moom Idrissa Seck déggatuñu ko li Ibou Sané di politiste koo xamante ne ji xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu politique ak na muy doxee nee na wàllu observateur Idrissa Seck kuy mbokkam na ko ne yoon wi mu aw na ko wàcc ndax bu ci continuer 2017 li leer ba leer mooy du baax la ndax yoon wi du doon lu ko jik Idrissa Seck ak li ko nëbbu jant bi jamono ji observateur dem ca ba jeex nee na Abdoulaye Wade la gis ne daal mi ngi ci nan la ko defee moom observateur dem na ci ak i explication Abdoulaye Wade mi ngi ci xët mu njëkk enquête dina kay moom ak ñi mu bokkal parti mu di libéraux yi journal bi li mu gis mooy gannaaw Boun Dionne premier ministre bu Sénégal mi génnoon doon tontul gouvernement beeg njabootu Macky Sall gi waa parti démocratique Sénégal ak seeni farandol tontu nañu ko nee nañu Mohamed Boun Abdallah Dionne li mu wax du dëgg wax la joo xam ne tegu ko fenn bañ na ko sax ba li mu génne ni ay décret ay faux décret la yoo xamante ne ji moom moo ko indil boppam mais loolee tegul fenn ba tey ci biir enquête ña nga cey jàng ne waa front patriotique dañu bëgg kon porter plainte nguurug Sénégal en tout cas daal yëf yi danañ ci dem ba jeex mbirum ArcelorMittal ak mbirum Petrotim dina leer grand place nañu am na loo xamante ne ji sax kii di Mohamed Boun Abdallah Dionne ba muy jano ak taskatu xabaar yi leeralu ko mu di lan décret boo xam ne njiitu réew mi Macky Sall moo ko signé 23 août 2013 ci la ñu ko jël ca palais de la République loolee sax moo indi durée contrat Petrotim ak état bu Sénégal ci 1 an loolee yéenekaay bi moo ñu ko xamal ñu ne premier ministre bu Sénégal Mohamed Boun Abdallah Dionne daf ko fàtte googee nag moo jaaxal ñu bari réew mi quotidien nañu wax ji gudd gàtt moo di cadre libéraux yi li ñu bëgg mooy Mohamed Boun Abdallah Dionne gannaaw ba mu génnee di expliquer di leeral te li mu doon wax ci ni ko cadre libéraux yi waxee mooy dara ci leerul li ñu bëgg moo di Mohamed Boun Abdallah Dionne tekki ndombal tànkam ñu seeti leneen ñu dem feneen Pape mu di yéenekaay bi nga xamante ne ji moo di Le Quotidien dikk ak ñun ci OFNAC ak it li nga xamante ne ji njiit la Nafi Ngom wax na ko déclaration patrimoine bi ñu doon wax di ko sàkku ci ñenn ñi boobu ba léegi ba ñu ko waxee gars yi mottaleetuñ ko waxtaan ci gàttal daal dafa mel ne gars yi sawaruñu ci yéenekaay bii di Quotidien xëy nañu xamal ne Nafi Ngom dem na sax bay saraxu ministre yi ngir ñu ñëw def déclaration patrimoine réew mi direct info nañu li indi loolu nag moo di muy directeur généraux yi di ñi nga xamante ne ji ñoo di ministres yi dañoo ragal waa OFNAC maanaam daf leen di tiitloo looloo tax kon ba fi mu nekk nii du kenn ci ñoom koo xamante ne ji nangu naa def déclaration patrimoine ñu dem ci la Sénégal xooli fa Sada Ndiaye ak i déclaration lu doy waar la fa wax moom Sada Ndiaye wax na ci mbirum parti démocratique Sénégal Sada Ndiaye wax na ci mbirum Karim Wade Sada Ndiaye wax na ci présidentielle 2017 yi Sada Ndiaye wax na ci nguurug Macky Sall nee na 2017 PDS bu ñu bañee daanu nañu jël Karim Wade def ko candidat ndax mooy candidat bi gën moom mu ne mooy ki mujjee génn biir parti démocratique Sénégal Sada ak li mu wax waa Las nee na am na benn waay boo xam ne moom Sada Ndiaye xam na ko def nañu ko PCA Macky Sall moo ko def te waa ji munta lire munta bind fi mu ko teg rek mooy nee na nijaayam la wala doomu nijaayam en tout cas daal Sada nee na mbokk Macky Sall moo tax kon ñu def ko li ñu ko def réew mi ko dañuy xëy dikk ak ñun ci moom Macky Sall ni ko garde rapproché mi def yéen kaay bi nañu garde rapproché Macky Sall mi ngi gën di wàññeeku ndax ñu ci bari ay mission à l'étranger maanaam mission Nations Unies yeeg yooyu moo leen gën a yitteel ba tax na ku ko ci dégg doo xaar sax ñu wax la ko ñaari yoon da ngay dem ci wàllu làmb ak sunu lamb mi nga xam ne tey jii dafa xëy ci mbirum Tay Shinga parce que ñaar yëpp foofu la benn mooy Jordan mi nekkoon ci écurie yu Tay Shinga bu Eumeu Sène jóge na fa dem xam sa cosaan moom borom écurie bi mi ngi fii ci xët mu njëkk sunu lamb Gaston Mbengue ngi wax ak moom la mu ko wax mooy Eumeu Sène mu daana ci yam li leer mooy dana ma bëreel Pape li ci populaire laay jeexale mbir bu doy waar boo xamante ne ji journal bi nee nañu daal ma nga xewe kon ca diwaanu Kaolack benn policier la ñu fekk ci benn auberge mu dee ba néew bi commencé yàqu lan moo ko fa dugal lan la fa doon def en tout cas daal ci chambre ci auberge ba la ñu ko fekk mu faatu. waaw kay faatoo gën dee ndeysaan moom yow neexoo seetaan fajar ah franchement ay déli rek ngay wax Mahmoud waaw yàlla baax na. ñu ngi lay gërëm bu baax toute la journée mën nañ la déglu ci rajo bi on va finir 9h59 moo jot.